auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen ñaan a jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko di leen wax ne yéen a ngi ànd ak seen site bi ñuy wax Leergui TV tey jii nag ñoo ngi teew fii Xelkom ci tooli Xelkom ci dal kër Serigne Niane Diop ku ne Xelkom tudd kër Serigne Niane tudd kër Serigne Bara waaye tudd kër Serigne Niane loolu nag seen pas-pas moo leen ko may tey nag ñu jàkkaarloo jëwriñ joo xam ne yaakaar naa jëriñ présenté muy Serigne Mor Diop mi ñëpp xam nañ ko ci kër Serigne Niane xam ko ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Mor ñu ngi lay nuyu wér di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah Baye Serigne maa ngi lay delloo nuyu di la delloo ziar di nuyu mbooloo mi nga àndal ci liggéey bi yëpp di leen ziar bu baax a baax bisimilah. ñu mel ne Serigne Mor ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu am solo boobu mu mel ne liggéey bi niñ ko gisee nii mel na ne bu pareewul tamit li ci des bëriwul bëggoon a xam ban pas-pas ngeen am rek ba nga xam ne ni mu daan diiree di yàggee noonu ren yeggu fi. waaw Serigne Cheikh loolu boo ko gisee li murid di yëpp tàmm wax rek mooy liggéeyal Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la am. engagement boo ci jël ren bu déwénee day mel ne dañ lay joxaat force bu ëpp boobu mel na ne loolu moo dal mbooloo mi pas-pas boobu moo nekk ci nit ñi ak yéene te Xelkom bi tamit di barab boo xam ne jëmm ji ko sañoon di sëñ Saliou dafa am mbir mu ceef moo xam ne ñu bëree bëri ump na leen ndax dëkk la boo xam ne liggéey bii rëy ñëwaana nga dégg ci lor te kon xam na ne bàccum gerte ak naaf am na yu nekk ci biir yoo xam ne yuy lor doomu aadama waaye ñu Xelkom ba ñëw dégg gunum la ko lor amut kon boobu moom sëñ Saliou da ko fay def wëlbatiku nag def loolu ñuy wax xut bu ci xolu nit ñi muy bëgg ba nga xam ne bu ñu wootee Xelkom kenn ku nekk boo ñëwul sax sab xol day naqari ngir ñàkk ñëw Xelkom loolu nag commencé woon ko ca mag ña ba ci ndaw ñi tey bu ñëwee Xelkom kenn koo xamante ne nee nga ko doo dem rek mel na def nga ko lu méttee métti bu ñëwee tamit noonu la ñuy àndee seenu takku ak seenu yéene ak seenu liggéey ñii na ca waañ ñii na ca tool ya ba nga xam ne ba li ñu fee am jàmm rek bu fi jógee lépp daa àgg pas-pas boobu daal la ñu wone ba tey liggéey bi bett nañu bare bari waaye béttu ñi nga xam ne xam nañ dëgg-dëgg dayo bi nga xamante ni moom la Xelkom am. waaw jërëjëf Serigne Mor tontu yam na solo lool ñu bëggoon tamit nga ñaaxaat mbokk ndaw ñi nga xam ne mel na ne ñu ngi doog a ñëw Xelkom wala tamit xamuñ dayo Xelkom dëgg-dëgg ñu bëgg nga ñaaxaat leen bu baax a baax nu ñu war a gën a mën a fonk Xelkom bi xam ne daanaka at mu nekk benn la ciy am te muy liggéey bu am solo. xanaa di leen wax ñu gën a góorgóorlu ndax waa Kër Sëñ Niane suñu borom daf leen a def ñoo xam ne bu ñu mosaan woote liggéey Sëñ Touba bu ñu accès liggéey ba moom day daal di féete boobu ñëpp xame nañ ko ba tuddi leen Baye Fall Sëñ Touba Sëñ Niane noonu la ko àndee ak Sëñ Modou Moustapha ànd ko Sëñ Fallou ànd ko Sëñ Bara bari na liggéey yu bari yoo xam ne Sëñ Fallou jox na ko yoo xam ne ba mu accès rek dana ginnaaw Sëñ Niane ñëw na sama xel dal na kon loolu njàmbaar googu nekkoon suñu bàyyi nekkoon suñu maam yi ñu gën a góorgóorlu fas yéene mu gën a nekk ci ñun Serigne Cheikh mais bi ko waay juróom yëkkatee jox ko Sëñ Saliou ngir mu defar ko la defar googee mu ko defar nag moo war tey mu jiitalaan mbooloo mi nga xam ne moom la am muy waa Kër Sëñ Niane ànd ak ñoom ñu fii ci dal bi nga xamante ne bi jëwriñ la ci liggéey bi ànd ak ñoom wane fi boppam kon nañ fexe ba maanaam lépp loo xamante ni bii yëkkati na ko jëme ko ci Xelkom rek bu ñu ci kenn man te yaakaar naa boobaak léegi kenn mënuñu ci kon nag loolu alhamdulilah rabbil alamin ñu gën a takku gën a góorgóorlu gën a boole suñu bopp gën di fetliwaat suñu taalibe gën di fetliwaat suñu wax saay ba lépp lu sëñ bi woote rek kenn bañ ñu caa mën ñu ngi leen di sant bu baax yéen di wax dëgg yàlla di leen ñaan suñu borom def leen fan gudd ak ku wér ndax ay ndaw ngeen lu bëgg lu baax tey lu baax loolu ngeen bëgg it bu leen ci dara jëlee da ngeen fexe rek aw ci yoon woo te xam ne da ngeen ci àgg incha allah. baax na jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom defal la jàmm ak bépp mbokk jullit barke borom